jërëjëf gars yi ñun ñoo leen ko waxoon bu combat bi jeexee incha allahu danañu toogaat ak Serigne Cheikhouna Diop man alaaji Bour Guéweul ak Fadam tu alaaji Sàppali waaye balaa ñoo tàmbali émission bi fii la lépp di leeree nañu ànd dem seetaani li dellusiwaat. ba Ama Baldé pare ci man nag day am yoo xam ne du ma ci sori ndax bëgg maanaam du ma déstabiliser nit daal mais ba Ama Baldé pare ci Modou Lo mu daan ko mu jël Franc laa ne la buur nga ne ma man la Ama dafa waroon a dem defaru ji ba noppi fi mu nekk nii sarax bi ko jox làmb ji téyegu ko xamagu ko déedéet te fi mu nekk nii pour ma daaneel sama kàddu maanaam Franc mii misigam baax na lool am na ci lu mu toog am na ci lu mu toog lu dëgër loo xamante ne sii sëriñ bi ko war a fànq man nag pour mu leer ñoom ñaar kenn wowuma ci kenn ñaan loowu ma ci man sama jàmm laa ne yaa ngi dégg waaye gis nga Franc fi mu taxaw nii su continuer doxal ay saraxam Ama Baldé na wàcc buur sëriñ bi noonu la ko waxee woon Sàppali avant combat bi sëriñ ci dem vaar bokk ci xam nga lu mu tuddee boppam léegi sëriñ Cheikhouna Diop non vaar kenn duma vaar bi ma koy wax keroog nee naa gars yi dañ jàpp ni dama koy lala basang waaye dama ko xam ko àndal 7 ans xam nga ko koo fekk Touba fekk ko Naydé fekk ko Nord Foire fekk ko Maris fekk ko fu ne xam nga ko ne woon na Ama Baldé jekkaguloo Ama Baldé nekkuloo ci lu leer Ama Baldé jàpp ma ni mën nga am ndam sa diggante ak ki nga mooy Franky. yaakaar naa ne buur am na solo noonu la ko sëriñ bi waxee woon moo tax tey ñu xëyaat ñëwaat fii waaye sëriñ bi li ma koy laaj ndax da doon ñaanal Franc li ma koy laaj fan la tegoon li mu wax li may laaj ci wàllu seet la ko teg wala ci wàllu listixaar wala ci wàllu lan la ko teg alaaji buur damaa bëgg nga ibbeeg moom ma daal di ñëw moom ci ay questions yu am solo sëriñ bi bisimilah. sëriñ Cheikhouna Diop dañ lay bàyyi nga nuyoo ma soog a attaqué question yi. barkeb borom Touba barkeb borom Touba wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida nooyu nuyu ñëpp te di leen ziare di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziar nag kilifa dëkk bi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool tànn ko wér di ñaanal itam Serigne Moustapha mu Serigne Salihu di ñaan yàlla na ko yàlla yërëm te yeexenu te maamam teeru ko bi jaahi Cheikhul Khadim sëñ buur noo ngi leen di masawu sëñ Fadam ci jéego yu sori yi ngeen defaat ba egsiwaat fii ci Touba ndax ku ne xam na ne Dakar ak Touba jegewul waaye nag na ngeen ko waxee woon rek noonu ngeen ko defee te it la ma waxoon rek noo ngi sant ñëpp daal te di leen gërëm incha allahu taala. sëriñ Cheikhouna dañu ñëwaat ci làmb ji alquran moo ne wa atul buyuuti min abwaabiha booy dugg ci kër da ngay jaar ci bunt bi tey sëg mën a seet sëg mën a gis leer na ci combat Franky ak Ama Baldé li Fadam wax rek foo ko tegoon da nga doon ñaanal Franc wala ci mën a seet goote. waa déedéet man moom yàlla def na ne ñoom ñaar ñëpp sax laa doon ñaanal ndax man moom bépp jullit rek saa buy wut mbir dama koy ñaanal yàlla may ko la gën ca moom Ama Baldé itam yàlla seere na ne su ma koy wax sax dañuy jàpp ne dara la buur man yàgg naa laa wax ne ñaari nit jàmmaarloo nga ne diw mooy daan diw daan loolu du xam-xam ñaari nit di wuti dara nga ne ko da nga ko am wala doo ko am far loola am loola du xam-xam la tax ñuy wax dëgg xam-xam du loolu daf di ne bu nekkee ne da ngay ñaan di yëngu ci kurus dafa am loo xamante ne si mënoo koo ñàkk a yor waaye yàlla xam na ne ñun yooyu taxuñoo jóg wallahi razim maanaam Franc mii daan Ama Baldé moom laa njëkk a gis fuuf ci Modou Lo daan Ama Baldé boo fàttali ko ba Modou Lo jëlee Siteu maanaam ba Modou Lo jëloo Ama Baldé dama laa waxoon ne Siteu la waroon a njëkk a jël ndax man daa mel ne ki ma gis mu daan Ama Baldé du Modou Lo te booba ba làmb ja gënee dem dama laa waxaat ne Modou Lo mi day daan Ama Baldé ñu di ko topp ma di la ko wax ci lu bari waaye sëñ buur bala maa gën a sori damaa gis mbër moo xam ne dañ koo yàq muy Lac Rose te man dafa nekkoon sama mbër bi may xale moo tax bu ma soñoon mu ñëw fii Touba. dañ ko yàq mystiquement. dañ koo jekk waaw dañ koo yàq mystiquement te xam naa ne su parewul ci boppam pour mu amati victoire boo tudd ni li dal Gris Bordeaux mën na ko dal waaw te it man yor naa loo xam ne daal su ñëwee fii laaj ma ko dërëm te danaa ko dimbali li nekk ci yaramam mën naa koo dindi incha allah. mbiru Ama Baldé noo ko gisee gars yi ne nañ na bàyyi. déedéet Ama Baldé warut a bàyyi làmb de xam nga dafa war a wuti sëriñ. li mu def ci ñaan yàlla millions yi. déedéet xam nga ñun li ñuy gis mooy biteel yi ñi sangook ndomba yi ñu takk ak yooyu loolu du luy daan mbër wax naa leen ba tàyyi ne
wallaay lancim man na maa ngem mu mbër laa la wax mu dem ba ca digg làmb ja te du yóbbu ak fas du yóbbu biteel noo koy ngembe si te fii maanaam xaw la gis nga doomu aadama da nga war a wàcc njëkk ngay jóg nit ki su nekkee ne maanaam dañ lay defaral ndomba gi ne la bu police yi dee ñëw rek takkal ndomba gi maanaam ndomba gi door a jàpp kon su boobaa yow danañ la yóbbu ba noppi te dootal ndomba gi gis nga nit da ngay wàcc balaa mbir a xew am na ñoo xamante ne si maanaam dañuy samp seen bopp wàcc ci lépp te Ama Baldé maanaam looloo ko xaw a manqué jamono ji mais si seexu na foofu laa la bëgg a laaj ndax affaire yi nag dafa commencé wëlbatiku guddi yi ngi toll Ama Baldé daan nañ ko jël boo xam ne nii te Franc mi ko daan ni mu ko daanee benn góor mosu ko daane noonu li nga jàpp mooy Ama Baldé dañ koo jëkko mystiquement wala dañuy wëlbati ci làmb ji ndax dem naa ba gis benn aigre ci diggu géew bi waa Ama Baldé laata muy bëri ak Modou Lo làmb jooju mu amoon maanaam kan la mujjee bëreel avant muy bëri ak Modou Lo tam mooy ba muy daan tafaatin la suma juumut gis nga man saa yu may wax mbir keroog wax naa ko fii ci seen jotaay mu njëkk bi dama ne leen ne su ma waxee mbir du ma bëgg nit ñi gëm ko damay bëgg ñu arrière ñu dem xoolee lan laa waxoon booba bi làmb ji jekkoore bi làmb ji jàllee rek ci lañ ko jekku maanaam ci semaine làmb jooju rek ci lañ ko jekku maanaam ba ci bi muy bëri Modou Lo ba ci bi muy bëri yi nii yëpp jom ji boo xamee ni da ngay xam ne jom ji ak fit wi mooy dem rek waaye dëggi Ama Baldé ma nga xamoon ka daan jàpp ñoom ama neex di tër ak gaa yooyu du Ama Baldé mi waaw léegi nag gis nga làmb dafa doy waar gis nga ñii nii maanaam ki nga xam ne day dar mbërum làmb ak jëmmi mbërum làmb mi ak musicien bi ak ki nga xam ne day dar musicien bi nga xam ne ñii fu ñu ko gis-gis la ñeent ñii ku ci woyof bopp rek sa carrière mën naa bañ a yàgg maanaam ñeent ñii ci jëmmam képp ku ci woyof bopp sa mbir du yàgg gis nga Ama Baldé dama laa waxoon ne dafa war a dem defaru juwaat te ba nii loolu laa lay wax Ama Baldé fi mu nekk nii balaa jël benn combat wala muy dugg ci làmb ji am na lu Balla Gaye defoon loolu kenn waru ko rëy def gàddaay da ngay gàddaay dem defaru juwaat ci sa doole ci sa mystique lan moo tax loolu waaw parce que affaire mystique moo bon non am na lu nekk ci Ama Baldé lu tax ba Ama Baldé war a arrière dem gàddaay lan la waaw mooy gis nga dafay toll foo xamante ne si ñi ngi ko séqal bu ñu la xasee yàq mbaa ñu jekku la dafa am loo xamante ne si faaw nga dem defara juwaat ba loolu taxaw nga door a ñëw te la ma la waxoon fii moom laa lay waxaat de gis nga Franc mii ma gis nii ba tey mu daan Ama Baldé démb maanaam gàllaaj gi baax na mystique bi baax na te dama gisuma jëllam ci 2025 bi buñ ko joxee Eumeu Sène wallaahi lancim maanaam ci ñooñu ñëpp kay dama ne la Balla Gaye Eumeu Sène gaa yi nii yëpp laa la wax gisuma ci Franc ci jëmmam waxuma ñoom mu daan leen wala naa waaye jëmmi Franc ci jëmmam gisuma mu daanu ci 2025 de waxuma ci réew mi ne dama ne gisuma Franc daanu ci 2025 bi xam nga ñun suñuy wax nit ñi dañ koy jàpp te dañ koy denc moo tax man lépp lu ma lay wax day leer waaye li wér te wóor Ama Baldé na dem defaru ji sëñ Cheikhouna ñu tëj chapitre boobu lu tax nga mën a seet waa xam nga seet moom dafa nekk mbir moo xam ne ñun dañ ko jàng xam ko ci biir xam ko ci biti xam ci zahir xam ci batin xam-xamu kurus muy xam-xamu seet dañ ko jàng ci naka la ñuy seete ci kurus naka la ñuy seete ci ndox naka la ñuy seete ci ngelaw li naka la ñuy seete ci rëddi baaraam yi muy xam-xam boobu ñuy wax xiraatul kafi naka la ñuy seetale nit ci biddiw yi naka la ñuy seetale nit ci ndox mi yooyu yëpp dañ koo jàng ba nit saa bu teewee saa buñ ko bëggee seetal immédiatement bi aw turam dikkee ci noonu maanaam mën nañ koo seetal fukki seet ak ñaar yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom waaye nag fi mu ne dañuy jël la ca gën a wér daat ko koy jox donte que ne yëpp a wér seet dafa nekk mbir moo xamante ne si am na nag lu ko féete kaw fi mu ne nit ñi dañuy wax seet waaye fi mu ne nit tey pour mu xam ki mu doon dëgg kooku faaw da nga koy duggal xalwa ala kulli xaal waaw ndax mais buur foofu war naa mën a leer lan moo nekk différence su xalwa bi ak seet bi waa seet sëriñ bi day adat ay tur di wàcc ay chiffres mu koy jox chiffres yooyu lay calculer lu mu ko jox muy tombe su nekkee ne xalwa nag rawxaan bi nga dagg ci nit ki moo lay wax mbirum nit ki moo tax maanaam xalwa moo gën a foor moo ëpp doole moo gën a kawe rawxaan bi moo naan la mbirum fadam lii moo koy tijji lii moo koy yokk sarax bii la war a def lii la war a def nii la mbiram war a taxawee bis bii mooy bisam nag loolu rawxaan bi moo la koy wax bu nekkee seet nag maanaam chiffres yi ngay jël rek adat di moye di wàcce di pilis mu di la jox soo xamee yoon wi ngay jaar wa ilaa ñun la jàppal ci kurus gi nga jàpp benn per mu jël lay saxlifannahum
am googu di mujj ci la ñuy calcul ci calcul yu difficile la yoo xam ne neexut a waxtaanee ñu bëree bëri nag problème bi ñu am mooy dañ leen a réeral mooy da nga fa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne xam nañ seen sarax te fekk ne xamuñ seen sarax. sens contraire sarax la ñu def. saraxu nit. waaw loolu gis nga sëñ buur sarax dafa nekk lu am doole yii saa nit ñëw jóge fële laa la wax maanaam am yéene ci nga ñaanal ko maanaam nga xoolal koy mbiram ne ko demal nga def sarax sàngam ak sàngam ba noppi ma door la ñaanal gis nga bi mu defee sarax boobu ba noppi wallaay lancé doo ko gisaat ndax aajo jom la doon ñaanloo day faju te fekk ne yow fi mu ne bu la woowoon it yow sarax yooyu rek nga koy defal moo tax fi mu ne yii saa nga wax nit ay saraxam mu soofantal ko wala yii saa jàpp ne danse bi gën a rëy mooy ki nga xam ne daa jàpp ne lii saraxam la te fekk lii du saraxam loolu mooy ki war a naani siro yaa ngi dégg ki war a naan benn siro dem tegale téeméeri siro mu boole ko di ko naan maam li nga war a jël benn nga cee jël fukk dañuy wax ne mën a xelu xam aw yoon a ko gën te bari na ñoo xam ne ñeme nañoo génn sarax ñeme nañoo def waaye xamuñu seen saraxu mystique buur dama laa yàgg di wax ne yii juróom yi nit mënu koo boole di ko tiire ci aajo te du sotti mënta nekk mooy bi nga seetloo ba xam say sarax xam sa bisub sarax xam couleur bi nga war a sol xam parfum bi nga xam ne mooy sa parfum mystique xam cuuraay bi nga xamante ni si mooy sa cuuraay mystique xam maanaam bis bi nga xamante ni si ci la sa biddiw di daw dëggantaan ndax nit ki chaque jour biddiwam dina daw waaye dana am bis boo xamante ni si toute la journée biddiwam moo koy aaye su ko defee moom mu xam biddiw boobu maanaam ban jour lay aaye bu bàyyee ba bés boobu mu def ci juróom yi ma la wax tiire ko ci aajo moo xam da doon lijjanti ay kayit moo xam da doon lijjanti soxna moo xam dañ ko convoqué pour bëgg koo jox ay millions wala ay milliards te mënta wax ba am résultat mu def lii mu defal ko boppam waxuma la man ma defal moom mu defal ko boppam tiire ko ci aajo jooju billahi wa rabbil kaabati day sotti. man am na lu ma la bëgg laaj seen bi guddi yi ñu toll buur wàllu nopp. waaw mooy dama ko bëggoon a laaj diggante seet ak nopp lu mu ci gën a man foofu laa jëm ndax li problème mooy nopp nag buur coole fi nekk mais ñi am résultat ci nopp bëriwul ci réew mi. waaw xam nga baat bii nga wax nii baat bu ma neex la. ñi am résultat ci nopp bëriwul. tey it noobu 24 heures noobu 40. waaw maa ngi ciy gis lu ne. noobu 72 heures. coow li lu ne la wooye nga filtré numéro waaj. waaw mais nag sëñ bi bëri na gars yi déclaré nopp ci internet bi. te bu ñu leen woo duñu leen jot. waaw coow li bari na xam nga li gën a bari mooy. li gën a bari mooy sëriñ si nga xam ne dañuy woote woo ak ñaan yàlla te jànguñu xam-xamu lasaraar bay mën a doon ab seetkat wala ab sëriñ yàgg naa laa wax ne dafa am yoo xamante ne si kum dajewul ci yow mënoo nekk ab seexul asraar nit ki pour mu nekk seexul asraar kaamil dafa am juróom yoo xam ne day daje ci moom ba noppi itam gis nga yooyu su dikkul ci moom nit ki du mën a nekk seexul asraar mooy nit ki day xam ilmul adat bu wér a wér mooy mën a wàññi tur yi xam ilmul xawaatim bu wér a wér gis nga nopp gii ngay wax nii pour nit mën ko dëgg day maîtriser ilmul xawaatim gis nga bu ko manee ba noppi day maîtriser lan mooy xam-xamu rawxaaniya gis nga wàllu nopp lépp wàllu rawxaan la boo gisee ñu baree bari duñ ci am résultat mooy en général boo leen koy defaloo dañ lay wax ne jox ma turam ak turu yaayam te jox ma yow sa tur ak sa turu yaay bi nga leen ko joxee dañuy jël tur yooyu la ñuy jël dem dugal ko ci xawaatim bi wala ñu dem dugal ko ca fatiha ba ubbi miim ya def ca bu ko defee moo xam dañ koo sëf moo xam dañ koo suul su ko defee xam nga lan lay jur maanaam yow mi ko doon def lu da nga cee jóge di am ay problème maanaam ay yaram wuy metti wala bopp buy metti wala ay feebar wala sa jabar jóge ci di am ay xeetu feebar yoo xam ne fi mu ne bari waa na jigéen ñoo xam ne wéruñu te yóbbu seen aw tur ci sëriñ moo leen ko yóbbee wàllu noob du ko ne tur yi ngay dugal rawxaan bi ngay dugal dafa am lu ñuy wax rawxaan ci nit turu yaayam bi nga koy jël ak turu ndaw si bi nga koy jël loolu pour génne rawxaan bi la bi ngay jël turu góor gi ak turu yaayam pour génne rawxaan bi la seen ñaari rawxaan yooyu nag bi nga ko génnee ba noppi maanaam ñoom ñaar ñooñu ngay wérd su ko defee nag da ngay wérd ba rawxaan bi ñëw ne la loo may doyee nga ne ko diw mii laa bëgg sa rawxaan diw mii ak diw mii laa bëgg ñu bëggante mu ne la sarax sàngam ak nangam nga def ko immédiatement ñoom ñaar dañu daal di bëggante loolu moo waral ñu naan noob léegi noob 24 heures noobu nangam ça dépend ci temps bi nga koy defal nit ki léegi nag su nekkee ne yoon woowu nga ko jaar xam nga ko gis nga nit mooy wor nit moo koy def mais rawxaan du ko def jinne du ko def xoddaam yi du ko def
ki jinne yéefar ji sax soo ko su defee li mu bëgg soo defee li mu bëgg mu def li nga bëgg jinne jullit ji noonu xuddaam bi noonu rawxaaniya bi noonu ñu baree bari ci sëriñ si nag jànguñu luy xam-xamu rawxaaniya léegi nag moo waral ñu baree bari fi mu ne xam nga ban problème la ñu am ba ma demee ci sëriñ ba ma ca jugee daa mel ne affaire yi daa gën a yokk wala ba ma sangee damaa gën a tëj loolu day mel ni ku war a laal lu weex ñu laal lu ñuul mooy dangaa dem ci sëriñ bi mu war laa ubbi mais au lieu que mu lay ubbi daf laa tëj yaa ngi dégg léegi ñu baree bari problème boobu la ñu am waaye su nekkee ne nit ki dafa jàng lii ma lay wax maîtriser ko wallahi wa rabbil kaabati yàlla seere na ne maanaam man nopp nu ko ni nit bëggee rek mën naa ko ni defe ne mën na maa noobal nit ci benn fan mën na maa noobal nit ci ñaari fan mën na maa noobal nit ci ñetti fan loolu ça dépend ci sama temps rek ci sama waxtu bopp waaye nit ki nii rek yitteem jaral ko dagg ñëw sama kër nii toog ñu liggéey ci yitte jooju génnaat kër gi yombul moom mais man bu daam fu ma jëmaat ndax fi ma jëm ak moom mooy fii réew mi toll na ci foo xam ne nii da ngay gis ko am capital 50 millions wala mu am 30 millions dóor ko ci dara ba dootu ko gisati te mun laa xam ne lii ma yor fii laa ko duggoon alalam yàqu waaw xam nga loolu dafa am ñaari aspect bii zahir bii baatin gis nga xaalis jëmmi xaalis rek da nga ko war a xam avant nga koy am fi mu ne jëmmi taxawal ab magasin itam maanaam da nga ko war a samp avant nga koy taxawal moo xam entreprise la moo xam lu mën a doon gis nga ci zahir bu nekkee ne dangaa am xaalis te xamoo xaalis yaa ngi dégg jéyee juñ dégg ci àdduna yaa ko def su nekkee ne itam nit ki dafa taxawal mbir te samp ko à l'âge de 30 ans 40 ans nga mën a am loo xamante ni si maanaam sa bàyyi amuñ ko woon ca jamono jooja dañuy wax ne boo dee da ngaa xaru dañuy wax ne nit bu tekkee ay ndombaam te feesul ak leget bu dee daa xaru dafa bari luñ soofantal muy gàllaaj ak samp sa bopp ak xam say sarax ak xam yow akan ñun ñi rek bi ñu gone yàggul dara dafa am bis yoo xam ne boo bëggee tukki bàyyi ne la toogal bul tukki sàkkal la bis booy watu sàkkal la bis booy dal jàng sàkkal la bis booy takk soxna sàkkal la bis bu ñu fóot sàkkal la bis bu ñu nangam te fi mu ne yooyu noonu ñun moo ñu samp léegi nag ñun bu ñu demee ba màgg bëgg a soofantal yooyu gëmuma dara waaw yàlla kon laa bàyyi sama bopp ak soo waxee ñu ne la mbëggeel day naturel barki fan yële rek yàggul dara weer ci gannaaw am naa waa joo xam ne baatu mbëggeel day naturel moo tax sëyam ba sama kër la mujje maa ko mujj réglé waaw gis nga dafa am lu fi maam yi bàyyi woon loolu nag mi ngi fi loolu nag su yàlla dogalee nga xam wér koo xamante ni si biir ndeen la kii du caaxaan nga seq ko ak moom ah man nga gis nga dafa am itam gis nga nit ñu bari ci nit ñi ni ñuy def lu ñu war a bala mooy gis nga nit doo topp di wër di ñaanlu dem ci kii tey bu subaa nga dem ci kee tey ginnaaw suba nga dem ci kële nit buur da ngay am sa sëriñ spécial mooy wéeru waay waaw man ñi may ñaanal nekkul ñoo xamante ne si da nga may ñaanloo nii rek anamu dem nga anamu nangam ay déedéet man bu ma lay ñaanloo ba bu ma lay ñaanal ci biir ñaan gi xarit day am ba noppi yërmande am yéene am soo xewlee wax ma ko ma ñëw su ma xewlee wax la ko nga ñëw boo ma soxlaa pour ma jàppale la bu ma la soxlaa nga jàppale ma bu ko defee ñu door a seq wàllu ñaan maanaam ci biir ñaan gi ñuy seq mooy mujj jur loolu lépp ndax la ñuy seq day rafet goo xamante ni si yow da nga sawar dund ci loolu man danaa sawar dund ci loolu waaye su nekkee ne da ngay def boo gisee sëriñ bi dem ci boo gisee sëriñ bi dem ci te bokkuñu lu ñu liggéey kii def lii kii def lii kii def lii après yow da ngay mujj à la fin que da ngay mujj jël sa xaalis mas am ko ñu ma booleel koo xam ne Amérique la jógee ñëw sama kër def na sama kër weer ma di ko faj yaa ngi dégg fekk daa amoon tawat ju ne ci yaramam ma di ko faj gis nga bi muy xayma li mu def ci dem ci sëriñ bi mu lekkal ko lii dem ci sëriñ mu lekkal ko lii ëpp na 30 nangam millions nga xam ne def na plus de 15 ans Amérique amul kër te boo xoolee lu mu yor rek moo tax nit da ngay am sa sëriñ koo xamante ni si da nga koo xool ba xam ne kii mbiram doy na la nga jël ko def ko muy sa sëriñ spécial nga xam ne mépp mbir mooy dugg moo lay xoolal wax la bu baaxee bu baaxut defal lii defal nangam moo koy ànd ak yow lu ca war moo la koy defal mooy nit tey rek nit dafa war am avocat waroo xaar ba yoon téye la ngay door a wut avocat da ngaa war a wut avocat boo xamante ni si lépp loo xamul ci sa wàllu yoon moo la koy xamal bu ko defee ci àdduna doo jum bu ko defee ci baatin itam noonu la war di demee waaw looloy waral nag ñu baree bari fi mu ne pour ñu sànq seen laay fanam sëriñ bi duñ ko teetee ci lu bari parce que téléphone yaa ngi say nit ñaa ngi toog di xaar rendez-vous ya nga daan def Touba ak Dakar waaw bu nekkee
dimanche la ñu nekk Touba Aliya boo taxawee ci gendarmerie bi rek boo xoolee sa penku yaa ngi jàkkaarloo kër gi wala foofu koo laaj kër Serigne Cheikhouna Diop dana la ko wan su ko defee nag danañ fa faj lépp loo mooy bis yi nga xam ne dama la ko wax dama laa wax ne la su nekkee ne nit ki daa ñëw ci sama kër bisub dimanche rab dañ ko koy fajal fi mu toog te du fay dara ci gratuitement su nekkee ne dafa indaale jàngoro ji ñuy wax jàngoroy tëju nga xam ne koo xam ne daf doon liggéey ba ci yàgg affaire am taxaw mënatu la am dara kooku su ñëwee dañ koy raxasal yaramam ba mu set ñu may ko sunguf yoo xam ne daf koy ubbi ci gratuitement sëñ buur su nekkee ne itam nit ki maanaam dafa ñëw ba ca kii indaale fa jigéen joo xam ne daa taxaw mënta am doom kooku su ñëwee dañ ko koy dindil immédiatement su nekkee koo xamante ni si itam dafa taxaw lu yàgg maanaam sëyiwut maanaam mënta sëyi wala jëkkër ju mu am mu yàqu kooku su ñëwee dañ ko koy dindil immédiatement yii maanaam suñu nit ki ñëwee Touba Aliya ci gendarmerie bi duñ ko ci laaj dërëm dañ ko koy fajal li wajhillaahi taala waxoon naa la itam ne kayit maanaam nit ki bëgg ay kayit mu déposé mu yàgg wala affaire yooyu suñ la seetalee sa mbir ba noppi maanaam lañ la cay defal dañ la koy defal gratuitement wallahi wa rabbil kaaba duñ la ci fayiku duñ la ci laaj dara maanaam boo amee résultat ngay doog maanaam boo amee résultat sax yow yaay xool lu la soob nga joxe ko kenn tegu la dara kooku dama cooyor secret boo xamante ne si maga ma ko jox waaw keroog nett naa la fi góor goo xamante ne si dafa bari lu ma bàyyee te dane ma bu ci laaj dërëm góor ga dëkk ñaniñ waaw te yàlla seere na ne ñun noonu rek lañ ciy doxee Fadam wax naa la fii ne la wallahi loo gis ma toog fii di ko wax xaalis taxul ma koy wax bëgg ku ma gëmit taxul ma koy wax daf di bu yàqkat yi baree ñi war a wax bu ñu waxut ña waroon a wax ñooy mujj nekk yàqkat yi looloo tax ñun xam-xam bii ñu yor damay faral di wax ne saa bu nit jugee jàpp ne xaalis si tax ñuy jëflante pour ñu jëflante ci day jafe man damay bëgg ñu jëflante rek li wajhillaahi taala waaw keroog dégg naa mu baat boo xam ne nii mu wax ko jëfane sëriñ wax mooy soo ma gëmee wooteel boo ma gëmul dama nga xool ci lan laa waxe woon loolu ko gëm sa du ko xale dellul vaar mooy ñiy dellu vaar mooy ñi ko xamul waaye ñun ñi ko xam ay at xam nañu ak jàmbaaram xam nañu mën a ñaanam xam nañu dëggoom xam nañu mbaaxam léegi dama koy tooñ sëñ Cheikhouna est-ce que ñaan yàlla di nga ci am alal ma buur nañu sama borom deful lu ñu suturul li ci des ñu liggéeyal ko sëñ Tuubaa ci jaam yàlla yi sëñ Cheikhouna duñu la téye looy tàggoo. xanaa sant ñëpp ak di leen gërëm di leen wax ne dimanche dinañ nekk Touba Aliya ci poste gendarmerie bi boo taxawee ci poste gendarmerie bi rek boo xoolee sa penku yaa ngi jàkkaarloo kër gi danañ fa nekk 10h ba 17h dimanche bu nekk nag 60 personnes rek la ñuy jël dimanche dong nag la ñuy recevoir. waaw daa bari ñoo xam ne nag yeneen bis yi dañuy dem ca kër ga sëñ bi laa bëgg a gis nangam yii saa dañ lay waa kër gi dañ lay woo ay téléphone ci am na ko la fi seet am na ko la fi nangam ñun dañoo am foo xam ne fi la ñuy liggéeyee muy Touba Aliya ci jàkkee sëñ Mourtala ba ci poste gendarmerie bi boo taxawee foofu yaa ngi jàkkaarloog fi nga xamante ne si foofu la ñuy liggéeyee lépp lu aju ci wàllu liggéey bi foofu lañ koy defee mooy cabine médicale Nourou Darayni su nekkee nag suñu adresse bi nga xam ne ñun foofu lañ dëkk spécial mooy Touba Daaru Xuddoos ñaari étage foofu mooy sunu d'origine foofu lañ juddoo foofu lañ yaroo fa lañ màggee fa lañ jàngee fa lañ defee lépp yaa ngi dégg foofu lañ ci su ko defee nag kon yow mi nga xam ne liggéey bi la tax a jóg bul dem sama kër di ma fa wër waaye ñëwal fi may liggéeyee xaaral ba bisub dimanche nga ñëw ci kër gi incha allahu taala di nga ma gis. jërëjëf kon gars yi ñu di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.